attention now. Ya, mungkin sa papa. Asa ba yai? Sa papa si. Dun na yala. Papa si do. Yai may mura. Nasi yaman. Papa makupayra? Ya, mungkin ganun si. Dun na ito ya. Daro doy. Mudem jol basketer. Fini niyo jaro to dara si karaman. Tema bay fleur. Nenek sama adun na yakko na. Dedet, mayak. Banyak yakko. Yung gwana po nang kamerapu ang mabacha ay nopam. Eh, may mawakati nide. Yung na bir bida furay. Taman ba mahambes yakki non na sama bir melo. Why you say du minute la? Say du na tabul bim don ci dig rew mi ñepp xam ko ci gox bi mu nek. Say du wara ëmbal may. Allo, ako yaay boy. Yaay boy ndam na la. Day. Way yow xam nga ni man aña goma man xam nga ni danaka fofu rek la mëna léggé lé. Djibé. Yow kan nga nek di waxantel téléphone nan ko yaay boy ak maangi añ sé ma may défal salade de fruit bu ma jox pass taxi. Sama yaay. Djibi dama djibi dama lay mbëk. Dama lay mbëk léegi sa R4 bi tépé ko. Sañ na ko nak. Sa ko tamit ko di fleur nawlowuma. Mom dafa ma japp ko ñatt rek tek. Xamul mo tek. Lu ne la may def. Da pourna bobu dama ko bëgg. Pas sama ba bu joy de man bu joy sama kanam di mo tagal boy dama gis ma joy ha inshallah.